bete épisode 37 salaamaaleykum maa ngi lay dalal ak jàmm ci seen bi 3S TV maa ngi lay demande nga abonné bu nekkee abonné goo ci seen bi aimé vidéo bi may ñu ay kër ci commentaire yi dañu koy dooree ak mbirum Dieynaba Tall mi nga xam ne jamono yu mu nekk nii mu ngi dundun ab naqar goo xam ne xamut fan la koy waxee ji moom mii di Dieynaba Tall gannaaw bi nga xam ne Ibrahima ñëw na waxtaan ak moom xamal ko carrément que ni dafa war a dellu ci néegu sëyam baayam tamit daal dina toog ak moom baayam bi nga xam ne moom moo ko jur muy Khoudia Tall daal di waxtaan ak moom ne ko li ma bëgg nag moom mooy nga dellu sa néegu sëy parce que temps yi yëpp waxuñ ci mbir mi moom mii di Dieynaba Tall sax gëj na génn ci li nga xam ne moom moo nekk séquence yi passé waaye tey gi gis nañ ko mu génn goo xam ne génn gu yaatu lay doon maanaam génnaat moom mii di Dieynaba Tall nag kii di Khoudia Tall di papaam waxtaan na ak moom xamal ko carrément que ni depuis boobu ba léegi ñoom ñaar tooguñu waxtaan benn yoon waaye il est temps nag pour ñu toog waxtaan pour mu dellu ci néegu sëyam ndax taaru jigéen sëy la te bu tasee ngir problème bi bu boobaa gàcc lay doon boo xam ne moom baayam dañ ko koy xoolee te dañ koy wax ne ko boobaa yow yaa tasoon ki nga xam ne moom moo nekk sa sëyu doom ndax bu ñu xoolee tamit problème yi yëpp fu ñu démarré gannaaw bi Juma Caam jotee ak ki nga xam ne moom moo nekk maire Issa Ndiaye moom mii di Khoudia Tall moom moo demoon kër ki nga xam ne moo nekk Issa Ndiaye doon waxtaan ak ki nga xam ne moom moo nekk Idi di jote woon ak moom Dieynaba Tall daal di ci jote woon ak Ibou ci ñëw gi nga xam ne papaam demoon na ko kër Issa Ndiaye ba loolu waral moom mii di Dieynaba Tall mu ñibbisi woon ci kër gi daal di toog ne moom day tas sëy bi kii di papaam nag xamal ko ne ko carrément sëy bi boo ko tasee dafay mel ni kon man maa tax nga tas ko te boobaa loolu sama defet lay doon en tout cas papa ji moom conseillé na ko carrément que mu dellu ci néegu sëyam Dieynaba Tall nag gis nañ Ibou ñëw daal di toog waxtaan ak moom mais Ibou ci biir waxam nemmeeku nañ ci ab firange goo xam ne firange gu mat sëkk la parce que mu ngi koy moytuloo wala boog mu ngi koy jëlloo distance digganteem ak Maxu moom mii di Dieynaba Tall Ibou daal nee na ko bu ma sañoon nga def attention nga jël distance sa diggante ak Maxu parce que Maxu mu ndaw mi man wóoluma ko benn yoon te tout le moment mën na def erreur li tax wóoluma ko tout le moment moom mën na ko def moom mii di Ibou nag firange dëgg moom la def ci digganteem ak nga xam ne moom moo nekk Dieynaba Tall waaye tamit wax na ko wax boo xam ne waxu dëgg la doon parce que Maxu mu ndaw mi ma gis moom dafa pare pour yàq diggante te Ibou ak Dieynaba Tall pour moom mu mën a jël place am mais Dieynaba Tall tamit gis nañ réaction bi nga xam ne am na ko Dieynaba Tall daal dafa mel ni moom Ibou da ci duggoon rek mu nekk jëkkëru faj mer mais ku ne xam na ne l'amour moom toujours moom mooy wax dëgg mbëggeel moom toujours moom mooy feeñ bu ñuy xool diggante Dieynaba Tall ak ki nga xam ne moom moo nekk Maxu mu ndaw ak Dieynaba Tall lu muy bëri problème mais dafa mel ni ba léegi xolam moom ci Maxu mu ndaw la aju jooyam yu métti yi muy jooy nii yëpp dafa mel ni moom perewut pour dellu ak Ibrahima waaye même bu peree dellu ak Ibrahima mbëggeelam moom ci Maxu la nekk te Maxu moom mi nga xam ne moo la mbëggeelam nekk Ibrahima mu ngi koy wax pour mu jël ay matukaayam ci seen distance ñoom ñaar est-ce que du lii moom moo jàpp Dieynaba Tall kon ba mu toog di jooy yu métti yi niin wala boog mu taxaw di jooy métti yi nii en tout cas lu ci mën a xew Dieynaba Tall taaru jigéen daal sëy la te am na jamono am na fooy toll di nga bëgg a sëy mu te heure yi nag nga xam ne yow yaa ngi am jëkkër sa jëkkër faseegut la ba léegi nii dont la li mu waxoon génn na ci parce que ba léegi faseegut la te gars yi ñi ngi mën a gaan si suuf pour mu takk keneen waaye nag ak lu mën a xew yow sa jëkkër la kon nag li nga war a def moom mooy nga dem sa néegu sëy nga toog foofu noonu man de conseil moo la benn yoon nga tas sa sëy bi ngir nga dem ci Maxu waaye nag mbëggeel moom la kenn xamut lu mu doon rek Ablaye alliance Log Bomb moom de mu ngi ci mission bi nga xam ne daal maam Khoudia Caam daal santoon na ko pour mu gëstul ko mbiru Juma Caam dem na kër Juma Caam seeti ko de fekk ko fa ba jël la tegam moom daal di noté li nga xam ne moom la fa gis mooy dafa dem fekk Juma Caam ci liggéey bu métti muy bale fobeere fóot togg moom mii di Juma Caam depuis bete commencé ba léegi liggéey bu métti comme ni muy liggéey nii loolu mosuñ ko ci gis en tout cas ñun mosuñ ko gis kon tey gii nii bu demee bay liggéey bu métti bii nii
ki nga xam ne moom moo nekk log ba mu yónni ko mission moom mu ñëw mu am ci lii kon bu demee dina yàq xelu ki nga xam ne moom moo nekk mam bu jigéen wala waaye tamit dina yàqal xelu ki nga xam ne moom moo nekk Père Ndiaga te bu boobaa damay ragal Père Ndiaga daal di xaw temu pour jëli ki nga xam ne moom moo nekk Juma Thiam en tout cas Père Ndiaga Thiam daal li mu waroon def moom mooy soutenir ñaar ñi comme moom mbir mi dem na ba toll fii ki nga xam ne moom moo nekk Juma Thiam te Père Ndiaga instant yi mu toll nii may wax ak yéen moom ci ñàkk la gën a jege ci ñàkk Juma Thiam la gën a jege ci am ko heure yi nag la mënoon profiter pour récupérer ki nga xam ne moom moo nekk Juma Thiam la koy defee moom mooy mu taxawu leen soutenir leen ndax bu ñu demee ba xësaa jaay otoom pour louer appartement moom Père Ndiaga loolu dina ko yëg te bu ko yëgee problème yi nga xam ne Juma Thiam mu ngi ci nii dëkk ci baleeg fomp ak fobeereeg fóot ak togg moom mii di Père Ndiaga Thiam mu ngi yor xaalis bu dul jeex war na mën a taxaw Juma Thiam daal di ko génnee situation yi bu ko defee Juma Thiam daal di ko mën a ñëwaat toogaat ci wetam pour mu am day fekk mu may Juma Thiam mu may xësaa jàmm ndax bu may xësaa jàmm rek li mu bëgg ci Juma Thiam dina ko am comme moom dem na ba xam ne Juma Thiam moom dafa prêt pour sëyi parce que ñoom ñoo ko conseillé mu sëyi comme ñoo ko conseillé bu sëyi nag moom dafa prêt pour sëyi dafa prêt pour topp ndigalu jëkkëram te comme Juma Thiam pere na pour topp ndigalu xësaa moom mii di Père Ndiaga Thiam lu mu waroon def moom mooy fexe nu mu jegee Juma Thiam mii nii jege gi nag duut da koy jéem a teqale ak xësaa parce que moom loolu la jàpp parce que moom lu mu jàpp mooy jege Juma Thiam moom mooy mu jéem ko tàqale ak xësaa daal di indi Juma Thiam teg ko ci kër gi teg ko ci wetam alors que loolu day tax Juma Thiam gën a am en ci moom li mu war a def kay moom mooy fexe jàppale xësaa mu nekk ci liggéey bu baax mu am liggéey bu baax bi nga xam ne bu boobaa xësaa moom dina nangoo topp ci gannaawam te moom bu amee xësaa rek tey am ki nga xam ne moom moo nekk Juma Thiam tey par exemple boo doon xaccoo ñaar ñoo xam ne boo amee kenn ki rek ngay am ak boo amee kenn ki nga am ñaar ñi buñ la tegaloon boo amee kenn ki am ñaar ñi ko ngay jël tey Père Ndiaga moom bu jëlee Juma Thiam mu taf ko ci kawam Juma Thiam rek lay am te mën na ko bañ a am sax mais bu jëloon xësaa mu taf ko ci kawam daf ko comme doomam taxawu ko soutenir ko bu boobaa dina am xësaa am ki nga xam ne moom moo nekk Juma Thiam en tout cas Père Ndiaga ñi ngi xaar moom mu jël ki nga xam ne moom moo nekk xësaa bu bëggee récupérer Juma Thiam mu jël xësaa teg ko ci wetam seq ak moom teraanga seq ak moom jàmm dina mën di gis Juma Thiam comme moom amul sogo ci Juma Thiam lii daal laa gis ne bu ko defee dina am ki nga xam ne moom moo nekk Juma Thiam mais li jaaxal ñëpp mooy mère Khoroja mi nga xam ne moom la ñu bëri di wax ci commentaire yi ne moom moo jur ki nga xam ne moom moo nekk Maam Koddu nag jafe-jafe mi waxoon naa leen ko moom dina dund ay jafe-jafe yoo xam ne ci série bi dina dem ba ñëpp di ko yërëm tey loolu moo commencé feeñ ci Maam Koddu mi ndax gannaaw bi nga xam ne attaqué na Juma Thiam lii yëpp ci la am ndax bi mu attaqué Juma Thiam ci la ko Père Ndiaga attaqué xamal ko carrément ne ko dama nga war a xam nag ndax nga juddoo ci biir loolu nag moom mi di Maam Koddu daal di wër dem ba ci Ndaak Jong daal di ko laaj moom naka la juddoo Ndaak théorie ko fen ko mu dem ci Alassane di papaam laaj ko Alassane daal di ko fen bi mu demee ba bett leen nag ñoom ñaar ñiy wax ci loolu moom mu xam ne carrément que ni moom mi di Maam Koddu Ndaak du yaayam boobu la jëloon décision ba pare ñëw ba ci Père Ndiaga xamal ko ne ko foog nga wax ma nag lu xew foog nga wax ma kan mooy sama yaay sinon ma boole ci complice yi moom mii di Père Ndiaga nag fi mu taxaw moom nee naa leen il a raison parce que moom mënu tëb rek wax ki nga xam ne moom moo nekk Maam Koddu na ko diw mooy sa yaay wala nii nga juddoo wala sa yaay fii la nekk loolu ki ko war a wax moom mooy papa ji moom mooy ndey mbili gi comme noonu la war a def nag moom mii di Maam Koddu foog mu may ki nga xam ne moom moo nekk Père Ndiaga mu daal di jot ndigal ci papaam bu ko defee bu koy wax mu wax ko wala boog mu oo papaam mu ñëw waxtaan ak moom mais li ma jaaxal mooy Maam Koddu génn gi nga xam ne mu ngi koy génn kër gi ak Maam Koddu bu génnee fii fan lay dem Maam Koddu boo xoolee moom xuloo na ak papaam xuloo ak yaayam ne na leen bàyyi na leen àddina ak alaxira ba pare moom xuloo na ak xarit bi amatut xarit Maam Koddu bu génnee kër Père Ndiaga gi fan la war a mën a dem ñun de biñ commencé xoolaan bete ba léegi gisuñ Maam Koddu benn yoon mu am beneen xarit bu Abi Gueye mi te gisuñ tamit mu am beneen famille kon moom Maam Koddu mi bu jógee fii fan lay dem
fan lay dem loolu nekk na loo xam ne jaaxal na ñëpp. am na tamit ñuy laam-laamee ne maire Khoroja moom moo nekk yaayi Mame Codou maanaam maire bi nga xam ne moom moo nekk yaayi ñoom Marème Faye Sall moom moo nekk yaayi Mame Codou mos na daje ak Père Ndiaga Thiam Père Ndiaga Thiam ne ko am na lu ma la xamal te boo amul chance dinaa ko wax mais bu ñu fàtte que ni loolu feeñoon na ca rein yi nga xam ne Makhoudia Tall joxoon na ko ki nga xam ne moom moo nekk Marème Faye Sall mais boo xoolee loolu concerné wut ki nga xam ne moom moo nekk maire Khoroja mi kon diggante Père Ndiaga Thiam ak maire Khoroja mi am na leneen loo xam ne war nañ ko ci xam loo xam ne xamaguñ ko ndax boo xoolee maire Khoroja mi di maamu ñoom Amina mu ngi ci kër ga te instant bi nii amul lenn loo xam ne mu ngi koy prouver maanaam amul lenn loo xam ne mu ngi koy def ci kër ga loo xam ne mën nañu wax ne kii war na mën a toog ci bete ba léegi te ba léegi gis nañ ne moom mu ngi toog mu ngi à chaque fois gars yi ngi koy génnee mu ngi am yeneen yu muy dox. am na beneen leeral boo xam ne moom war na ko leeral mu jëmee ko ci digganteem ak nga xam ne moom moo nekk Père Ndiaga Thiam mais Khoroja mi bu nekkee moom moo jur Mame Dior nekkee moom la tamit bu mu leen bett man nag li ma gën a jaaxal daf ci bokk mooy Fatim Thiam mi nga xam ne Père Ndiaga Thiam woo na ko ba mu ñëw mu koy wax ne ko Mame Codou daal moom moo xëy rek ne dina xam kan mooy yaayam mu kon li ñuy gis moom mooy Fatim Thiam mi moom it am na aslëf lum ci xam te kon Fatim Thiam c'est la première fois Fatim Thiam nëbb li nga xam ne moom moo nekk secret lii tamit man dina ma jaaxal trop bu nekkee Fatim Thiam dafa xam ki nga xam ne moom moo nekk yaay Mame Codou ba pare bés bal bi ci suuf en tout cas lu ci mën a xew moom Mame Codou guddi yum toll nii mu ngi dund souffrance gu métti man Mame Codou mii dama ko mujjee yërëm sax man damay ragal sax mu dem xaru ji. diggante Abi ak Alassane nag nekk na diggante boo xam ne Alassane mii dugg na ci waaye dafa mel ni daf ci bëgg a génnaat lu tax ma wax loolu mooy Abi gannaaw bi nga xam ne Alassane takk na ko ba coow yi yëpp daal di am moom mii di Abi daal dina ñëw seet si ki nga xam ne moom moo nekk Alassane ñëw ba biir këram fekk ko fa bi mu ñëwee xamal ko carrément ko ne nag dama war a sëy ci fii ci kër gi moom mii di Alassane nag réaction bi mu ci am mel ni ku tiit mel ni ku tàqale ko ak sagom comme si moom takkut ki nga xam ne moom moo nekk Abi Gueye te ku ne xam na ne moom moo nekk jëkkëram waaw lan mooy problème bi ba nga xam ne moom takk na Abi ba pare Abi ñëw ne dafa bëgg a sëy ci kër gi moom mu war a taxaw carrément ne Abi loolu warul mën a nekk loolu daal man dina ma jaaxal en tout cas Alassane mii daal bu ngeen xëyee moom mu génnaat ci sëy bi bu mu leen bett parce que bokk na ci liy taxaat moom mu mën a retrouver wu ki nga xam ne moom moo nekk Mame Codou moom mooy mu tàggale ko ak ki nga xam ne moom moo nekk Abi mii waaye Abi mii nag position bi nga xam ne mu ngi koy taxaw nii dama ragal balaa looloo am fekk moom mu lekk paa bi ba mu jeexal tàkk ndax Abi moom ku ne xam na ne lenn rek moom moo ko dugal ci paa yi moom mooy xaalis boo demee mën a trahir sa xarit bi nga xam ne guddeeg bëccëg suba ngoon yi ñaar yenay nekk mu lay wax secret mi yëpp nga sa xarit boobu boo demee ba mën ko trahir kon leneen loo dafati ci trahison du ñu bett Abi mii nag boo doon xëyee mu ratt Alassane jong mi ba mu set wecc loolu bu mu leen bett maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak 3STV maa ngi leen di baalu àq gars yi di leen wax bonne fête de Korité di baalu àq ñëpp di baalu àq ñëpp di ñaan yàlla ñu teewee ko ay déwén waroon nañu def vidéo nag bu yàgg waaye gis nga rek nekk ci Korité gi ak yeneen ñu ci aajo moo taxoon ba vidéo dafuñ ko bu bànn annonce bi génnee ba léegi waaye loolu yëpp ñu ngi ciy jégalu ñi nga xam ne ñoo nekk suñuy abonné gars yi ñu ñuy demande di ñuy wax appel fu ne na vidéo yi gisaguñ ko ba léegi ak sa analyse moom la ñuy xaar kon daal yéen ñi nga xam ne yéen a ngi am confiance ñun di ànd ak ñun suñu analyse ñuy joxe suñu xalaat ngeen koy apprécier wax dëgg fa yàlla ñu ngi leen di gërëm di leen sant ndax amuñ seen fay waaw en tout cas lu mën a xew moom maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak 3STV képp koo xam nag abonné go maa ngi lay demande nga abonné ñu aimé vidéo bi partagé ko jaa ngeen jëf gars yi ba beneen yoon incha allah